tey li xawoon dal Gris Bordeaux ci Ama daf ko xaw a dal mooy soo demee tey yaraax xale mi ay problème lañ caatu yaraax wër jàmbaat ay problème lañ tey boo leen joxoon caatu Daouda Fall mën na am adversaire la moom mu nekk un cran au-dessus jël ko est-ce que loolu tamit du tuuti maanaam est-ce que du yokk ci pression bi Moussa Alaaji Moussa waaw dégg naa nu bu baax xam nga da nga wax benn wax bi léegi Pène Ndiouga dafa am lu mu boros léegi loolu mu am bàyyi li ma doon wax billaahi mu am ci lan ci weeru koor laa nekk ci lan noonu su ma sumee sama yére ñeme naa ko bàyyi néeg was jàmbaar wala néeg caatu yaraax wala néeg looso billaahi la si billaahi la si xam nga damay wax benn wax ba nga xam ni damay wax ba nga xam benn affaire ba nga xam ni man rakk bi ma bokkal nday ak bàyyi sax dugaluma ko ci sama rakk mbër yi yàlla mi tim xam na loolu rakk bi ma bokkal nday ak bàyyi si tala laay waxee ñëpp may seetaan partout dans le monde dugaluma ko ci sama rakk mbër li ñam liñ séq man ak moom liñ séq la man ak moom dañuy ànd ci làmb mais man ak sumay rakk tey du ma ko nëbb de xam naa dina ko metti lii ma sol nii was jàmbaar ko moom barki Seexu Tijaani billaahi laa ilaaha illaa huwa li ma sol was jàmbaar ak moom maa ne ko was tay du ma sol sama yére ñetti abdu bi de jox ma sa yére ndeysaan lii esprit tranquille doon parce que dañuy toog gis li may wax nii dañuy toog di lekk warul de non man xam nga mbay dëgguma rek ma wax nga may ñu nag parce que si fi nekkee dafa sérieux mbay des fois nit muy wax lu sérieux da nga koy bàyyi mu daaneel dama xam waa xam nga yow moom yaa xam lépp parce que yow ci guddi gi ngay dox xam nga lépp mais may ko mu daaneel après nga ñëw yaa ma dégg père dañuy toog di lekk nii di lekk bi ñu pare kër gi ñu dem xam nga tey mbër lekk ba pare danaan dagale yax yeeg dagale lii dagale loolu nekkul fii ñun ay xale yu ànd ak i mag lañ mag ñi ànd ak ñun seen esprit moom dafa yoma esprit tranquille kon ñun ñi ànd nekk ay xale maa leen mag dara newul sama bopp man dara fokkul sama bët ndax li tax mooy ko gis nga ala kulli yàlla lu war a am ku ne di nga jët sa wërsëg nit mënu ci dara barki démb dama toog ma leen dama yàlla alhamdulilah rabbil alamin dama dem ba su maag su may rakk bokk ay adversaire léegi combat bi nga jëm nag waaw combat bi ma jëm mooy li ma wax rek gis nga man combat bi xam lu ma si am cahier de présentation bi cahier def présentation moom nga ci am waaw dama nekk entraînement ma ñëw fekk 4 appels 900 su was jàmbaar ma ne waaw was lu ma war a dee tey maa ko foofu comme ni ñu yebantee ma teg sama téléphone ci kaw coiffeuse bi di sangu muy sonomat ci salle de bain bi ma génn ñëw fekk muy Mansour ki ñu àndal nii ma woo Mansour man xam woo Mansour ba pare ma njëkkante woo Mansour mun ma ndax gis nga appel wës man gis naa ko ma woo wës ni ma kaay fekk ma alburax ma ne ko alburax mun waaw man ko lu xew mun ma kaay ma ne ko maa ngi ñëw ma jël oto moom sama xarit bi ñu wax Moussa Gueye maa ngi koy ñëw passage ma jël oto bi ñëw bi muy ñëw jour ba ma doon ñëw noonu laa jour ba ma doon ñëw noonu lekkatu wës laa sol indi ko fa mu ngi nii moom laa jiital nii lekkat bii wësa ko moom xool leen émission wës yu bari am so day sol lekkat dëgg la du wës kese laa sol yërëm de caatu yaraax ak ba loosoo ñoom ñëpp ba loosoo léegi la ñuy waxtaane am na tuba yi ma entraîné loosoo moo ko indi ma sol ko de bi ñu ñëwee loos wa jamaane ma sa combat caatu Daouda Fall laa taxawal waaw cachet bi ku ko waxaale moom wës ma déggu ma la wës moo wax lépp dem bi ma bàyyi waxee pour ma ñëw ana sa ménager boobu non mi ngi fi am nga agent am naa lépp mu ne la da ngaa war a ñëw présenté nga ne ko présenté mu ne la sa image lañ soxla mun ma sa image lañ soxla man ko présenté loolu mun ma sa image lañ soxla loolu ma ñëw moo waral lii bi ma ñëwee tag néew ma ko ñaata la ñu fay néew ma ko lii néew ma ko lële dama ñëw taxaw sol blouson bi ñëw taxaw ñu wax ko pare wës ba nii laaj ko ndax toog nañ ma ne ko combat bi nii la wala combat bi nii quelle confiance amu parce que ñun loolu yombul ñun daraay comme ñun yaa ngi si erreur de ñun lépp lu ñu dugg xam nañ ko lépp lu ñu dugg xam nañ ko man dama wax benn wax ba nga xam yaa ngi si ni erreur tey bu wës ba xaale combat bi pare man dama jóge voyage am naa entraîneur Aliou Sarr saa yaraax Bàcc Mbaye maa ngi koy ñëw passage bàcc Souleymane maa moom bërëndoo nañu waaw kàdda gi sama waaye la akar naqari woon bu ma saw ak ñaabaleeg ñoom père léegi ñun ñëpp ak ñoom père Gouda bi ñu jógee Maroc dama woo sumay entraîneur nee na dama ngeen may ma benn 1 mois 15 jours maag samay rek
ma tàj leen ñu toog nii. mooy combat bii ngeen jóge waaw ma ne leen soxlawuma dara. loo leen wax loolu laa wax loolu waxul waxuma wax yéen samay kilifa. billaahi ñu ànd ak man bu 4 heures bu 3 heures demi jotee ñu woo ma téléphone kar ma jóg jàpp yeesal njàpp sol sama jàllaabe sol sama ensemble del sama jàllaabe def sama sac ñu daje balaa ñuy àgg rentrement 5 heures la jot ma taxaw julli pare ni acc ñu liggéey li ñuy liggéey lépp su ma ñëwee tëdd nelaw su ma entraîné pare Caatu Yaraax wala Loso wala jàmbaar wala Boy Naar ñoo may téye di ma massage dama defal massage di ma forote di ma def lépp ba ni combat bi jour combat bi ñuy bëree dañ ñëw ba stade ba jour bëree ba ñu ñëwee si kër gi boo jàmbaane ma ngem bi ngeen nga moo tay damay révélé li may wax ni dama waxuma ko pour ay tatano di lambatu de boo jàmbaar génn ma ngem lii ngay ngem boo man ko ban mun ma bii man ko indi kon yéen a bokk ay sëriñ fi mu toll nii non dëggul ma la wax man ak sumay rak benn say lañ kon Caatu Daouda Fall bu ma bëggee dégg-dëgg il faut aussi géejawaay ñu mobiliser wu doon benn parce que kii ñii ni ma dégg ñuy waxee xam nga ñii dañu nekk ay xaleel fi mu toll nii biir yaraax créé fa loo xam ne yaraax masu fa am masul am yaraax dañuy parce que man yaraax je le connais dama nekk xale di fa campagne di fa dem nekk ay xale nekk ay mool di dem géej di fa ñëw ma xam leen bu baax Saawaraañ xaw ma nag sax fu mu nekk ci Saawaraañ mu ngi yaraax non gëj na gisatuma ko waaw ndeysaan xamatuma fu mu nekk ñu daan ko wax Pape Ndiaye ah Pape Ndiaye ana booy yaraax waaw moo ñu ànd moo suñu booy yaraax moo suñu entraîneur moo grand Aliou technicien. yaraax suñu entraîneur moo Aliou sama Sarr. gars yi bërëndoo nañu ba doyal daana ñëw daje naag Yékini sama yoon ay kanam ay yoon à Joal ndax xëri woon a daan daje naag ñoom la mu ngi ne taxaw mais problème bi mooy tey lii nii. xaw ma ndax fooy préparer combat bi waaw xaw ma ndax da ngay voyager wala doo voyager mais est-ce que en réalité yow xam nga ne xale bii nga jël dafa nekk ci buntu làmb avec une forte mobilisation derrière lui ba pare di doomi mbër ba pare ay mbër encadré ko est-ce que xam nga ne honnêtement am nga combat waaw man combat boo jël combat la combat yi mën nañu ute rek dañ ne xaw ma ku xëy di nga ndekki ndekkee ute du noonu ku xëyul am loo guux mais guuxi ñooy ute kaas yi mën nañ ute combat bu ma jël am nañ bopp buñ ko war a xam niñ koy préparé ak ku mën doon nag ma yàlla suturaal na ma bi ma demee ba samay rak jëlal ma combat taxaw wax la ñuy wax ni li ñuy préparé instant yi mënu ma taxaw ni kenn nii laay préparé combat bi parce que yor naa ay coach yor naa ay xare nga xam ne ñoom ñu ku ne xam ne li nga war def lu ñu tey bu ñu ma woon suba lii ngay def fii ngay préparé suba fii laay préparé parce que man même bu dul combat dama gëj a woore Sénégal moo tax ma woore Sénégal ren. da ngay voyage man ko daaw fekk Sénégal non waxuma damay voyage dama ne man dama gëj a woore Sénégal parce que 2021 ba léegi wóoreetuma Sénégal lu tax heure bu koor ñëwee non day fekk ma dem noppalu ji wala ma dem def benn vacance bu ndaw ñëwaat bii passé Fès laa demoon dama noon damay dem ziara ji dem Fès mbëri bëri nag bu ñu ko defee mooy. waaw du ñu woor. xam nga mbëri bëri. man nag non waaw man yàlla non kii day or abu kii man booy boo xoolee kanam gi xam ne diine kese yàlla dafa suturaal si yooyu booy bi dafa am diine man taalibe Cheikh la. man woor man nag. da ba az waaw man nag. mais nga ne bay ñun à ba az ñun à ba az mbay lu mu wax déedéet lu mbay wax mais da nga ne dafa am diine ñooy woor. waaw day leer day daa war a leer boobu ñun bu dee côté koor ñun bu dee côté koor mais gars yi de nee nañ yow sa diine bi moom. ta xam nga ma dindi mbaxana bi sax. xam nga penju ga waaw. man boo gis sax may révélé lii amul tax non c'est normal gis nga bi tax may révélé lii gis nga ñun heure boo déggee waxuma ne ñoo jote de heure boo déggee mbëru yaraax ñu ngi wax waxuma la ay xuloo yi dem ci internet di de soo déggee ñu ngi toog ni ki naan booy da nga dof da nga def nii heure entraînement moo jot ñu woo Moussa Ndoye ni damaa génn duñ la ko pardonné fooy préparer combat bi Sénégal mi ngi da ngay voyage mi ngi dépendre si sumay kët waaw ça dépend que si sumay kët ñu ne ma lii lañ bëgg liñ bëgg laa leen defal man nag dafa am benn gars sama benn copain bu nekk Espagne waaw bu ñuy wax Lifaxa waaw il est de Yaraax waaw depuis début émission bi mu ngi insister dëgg la mais dama koy offrir un grand plaisir pour que léegi allo Lifaxa mais combat bi nag si yow la gën a diisee. maaleykum salaam mais mon frère très rapidement rek xam nga mënuma la bañ a dugal parce que say booy ñoo fi toog sama boy boobu Moussa Ndoye nekk ko sa grand Lifaxa depuis Barcelone. ah ok
mu ngi lay dégg looy wax ak moom. ne ko ni mu taxawee 100% Yaraax bi ne ko kontaan nañu si quoi. parce que à part actuellement 100% Yaraax ak 100% Parcelles vraiment ñoom ñooy référence yi ci 100% yi dëgg la. parce que boo gisee Moussa Ndoye moom ni mu bootee au chaude boot Caatu Yaraax boot Wos Jàmbaar Ama bu Yaraax ak yeneen booy nekk ci écrit yëpp ñuy ànd xeer ya même man rek daaw bi mu ñëw vacances ñoo bokkoon di entraîné Moussa Ndoye xam nga da doon ñëw sama kër ak lépp sama jantal booy la mu nekk booy ba nga xamante ne booy bu nangu la am éducation. effectivement mais yëpp am si moom yaakaar. mais am na combat de xam nga xale bi muy bëreel. ñuy wax ne ñun Balla Gaye moo ñu tax a jóg. waaw lii combat